amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. suñu njiiti réew chaque jour dañuy juum sa ni ñuy juumeet ñun duñ ko mën a comprendre parce que nit ki loo bëgg-bëgg it deel wax loo xamante ba léegi kenn du la mën a yóbbu waar waaw boo taxawee di wutam réew ne dund bi dañ ko wàññi ko lu yomb la bu demee ba toog boo ko deful rek dañ naan la nga waxoon defoo toog dañuy fab sa waxee démb du ko méngale ak sa waxee tey sa ñun suñu njiiti réew chaque jour ñu bëggam réew loolu moo leen di dugal nit booy wax da ngay wax loo xam ne lu mën a nekk la bu ko fee ba ëllëgee ki ko xaaroon ci yow ne la ah wax dëgg yàlla lu ñu métti métti ba mu wuti waxoon na lii audit ji fi Macky Sall jugteeloon moo tax réew mi doxul ñëpp boo waxee ñu ne réew mi doxul ndax audit bi ñu nit ñiy jël barki démb ñu commencé ñun waxuma la daal waaye ñun kalandoo yi ak ñeneen ñu ngi commencé gis réew mi taxaw tekkeere gum tekkeeral ndax ñëpp ñu ngi xalaat audit bi xaaj bi ni mu war a circulé tuñ ña sàccul nag ñun amuñu ci xam-xam ñun moom xamuñu ko sàcc xamuñu ko sàcc ñun lañ ca xam ñoom fekk ñoo ko xam ñoom ñoo loolu seen liggéey la nañ def seen liggéey waaye ñun moom xamuñu lu dul xëy liggéey wàcc dem suñ kër nit nag booy wax da ngay wax loo xam parce que ñoom xam ne sàcc ñu xamuñ sàcc ñun xamuñu ñoom ñu ko xam nag nañ def seen liggéey parce que ñun loolu lañ xam ñun loolu lañ gëm it